nga tudd tabala tudd Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani gis nga Qadir dafa am benn richesse bu ci nekk mooy tariqa boo xamante ni koo ci jël rek mën naa defar àddina shahidallah ndax Cheikh Abdou Qadir Jeylaani bokk na ci waxam yi gën a siiw mu ni man xaadir la man jullit la mooy man xaadir la ana alqadiriyu waqti abdil qadiri ukanna bi muhiddin wal aslu kaylaani nga déggee ci biir wax ji tariqa nit mënu ko am te doonoo jullit ba pare man xaadir la ñu may wooye abdul qadir waaye di ma dàkkantelee lan muhiddin ki dundal diine dundal diine turam yi dafa bokk muhiddin da cee bokk Cheikh Jeyli fàttewu ma fi ñu taxawoon ci borom Ndiassane de maa ngi dina ñu ñëw léegi dafa toog nee na ci siyaaxam yi mu doon def tourisme religieux nee na mu dajeeg ku feebar ba lompoñ kookoo ngi feebar màgget lool nee na mënta wax sax bu baax mel ni ku ni ko may ma ndox ma naan wala may ma lekk waaye bala mu ko wax da ko wax ndànk rek mu dégg ko mu ni ko adduna mi nii jigéen ma mu jigéen ko bi mu ko jigéen laaju ko lan moo lay metti daf ko jox mu lekk jox ko mu naan waxaat ko baat bi ni ko adduna mi nii mu jigéen ko mu ni ko xam nga ma mu xool ko ni ko déedéet mu ni ko mën a diine da nga fekk ñu sàggane ma nga fekk ma xiif nga fekk ma mar bi ma xiifee nga jox ma lekk bi ma sàgganee nga teral ma bi ma maree nga jox ma naan soo jël nee na naka laa ko romb rek lu ma romb nga ni ma muhiddin ki dundal diine ci turam yi am na baazul ajhab base picc la xam naa mën na doon ceeli ñu ni ko lu tax nga jël turu picc di ko tuddee sa bopp mu ni dinaa leen wax li tax picc yi dañuy wax te duñu jëf waaye picc mii di base moom day jëf te du wax kullu tuyurin yaqulu wala yafal wal baazu yafal wala yaqulu moo tax mu tuddee ko boppam mu nekk koo xamante ni Bagdad la ganee àddina bi mu ganee Bagdad àddina ca Bagdad moom Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani teraangaam yi mi ngi ganee àddina en 470 génn àddina en 561 wala boobu ci hijriya la ci calendrier grégorien 1077 la mu génn àddina 1166 moom Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani dundam yëpp yàlla la ko jox tey boo xool ñi mu tasaare ñoo tasaaroo ci àddina l'islam la représenté woon partout dans le monde foo dem ci continent yi ma lay wax di nga fa fekk talibé Cheikh Abdou Qadir Jeylaani moom mooy koo xamante ni ñëpp a ko nangul ndax dafa bokk ci shuruutu tariqatul qadriya da ngay nangul képp kuy woote jëm ci yàlla waaw gis nga màkk léegi ñu ngi comprendre lan mooy soufisme parce que ñoo ko xamal seen bopp bu njëkk ba coow li bari na mais nee nañu léegi daal il faut ñu dem ci sufiyanke yi di leen laaj parce que gis nañ ni ñoom duñu créer violence dañoo bëggante ci seen biir ñii di def attentat yi ñoom bokkuñu ci te boo ñëwee dañ lay xajoo te amuñu problème ci seen biir jiital kenn mu julli Cheikh Abdou Qadir ak ni Jeylaani mel ci rasulillah Cheikh Jili ku incarné loolu la tarixa moom moo ko jëkk a créé wala ah foofu nag da ngay dugg ci benn laaj tey laa lay wax tariqa bi ku mu ci doon moom Cheikh Jeyli Cheikh Jeyli membre la ci biir tariqa bi membre la am na ci carte de membre liggéey na ci nag liggéey bu am solo ba ñu tuddee ko parce que pas-pas moom mooy waral loolu waaye nag tariqa bii moom moomu ko maamam rasulullah am na ci carte de membre tariqa bii nga may laaj Jibril alayhi salaam am na ci carte de membre tariqa bii nga may laaj lawqul mahfuz am na ci carte de membre tariqa bii nga may laaj qalamul qudri ci la bokk xaaral ma wax la ko léegi waaye Cheikh Jili da cee liggéey bu rëy kii mooy tariqa bi moo tax borom Ndiassane fu wér la ko jëlee ci moom lay jaar pour wan la Cheikh Abdou Qadir Jeylaani ban position la am Cheikh bu Mouhamed Kunta suma turandoo moom ki ko jox tariqa bi mooy way juram maam Cheikh Bun Ama maam Cheikh Bun Ama ki ko jox tariqa bi mooy Cheikh Sidi Muxtaarul Kuntiyu
Cheikh Sidi Muxtaar Kuntiyu ki ko jox tariqa bi mooy Seydi Alioune Ibn Najib. Seydi Alioune Ibn Najib ki ko jox tariqa bi mi ngi tudd Cheikh Sidi Lamine Zin Niqab. kooku Ahmad ibnu Omar moo ko jox. kooku Alioune Ibn Ahmad moo ko jox. kooku Seydi Ahmad moo ko jox. kooku Cheikh Mouhamadou Raqad moo ko jox. kooku Ahmadul Vayram moo ko jox. kooku Cheikh Sidi Amar Cheikh moo ko jox. Cheikh Sidi Amar mii moo njëkk a jël tariqa ci Kunta. ci Kunta moo ko jël daal di koy defal teraanga baayam tuddee ko Bekkaay ndax papaam moo tudd Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay. Cheikh al Bekkaay Kunta yi benn lañ daan doon ci Uqba ba ci Cheikh Sidi Mamdil Kunti yu par kenn ku ci ne benn doom nga am sa turandoo Cheikh al Bekkaay moo ci njëkk a jaboot moo jël benn soxna sunuy wax Mariam mint Amri Gilal moom jëkkanii la mooy baabu yi dar maa ngi koy am ci ñetti doom taawloo ci Cheikh Mouhamad Sidi Mouhamadul Kunti yu Saghir ak Alhaji Aboubacar ak Cheikh Sidi Amar Cheikh Mouhamadou Kunti yu Saghir am juróom-ñaari doom Haj Aboubacar am ñaari doom Ahmad Fakhi Kunta wa Abdourahman Cheikh Sidi Amar Cheikh mii ma lay wax am ñetti doom ñuy fukki góor ak ñaar ñoo meññi Kunta yi ba ñu tasaaroo partout dans le monde kooku nag bu mu accès ci Cheikh Sidi Amar Cheikh moo tax ñu wax la ni haawulaayi kulluhum Kunta siwa Alioune Ibn Najib ñii ñëpp ay Kunta lañu ba mu des Alioune Ibn Najib borom silsilatu zab daal ni fa haawulaayi kulluhum kanata wa daaru lazwata aw tawata mu ni ñii ñëpp ay Kunta lañu seen kër mooy azawat wala tawat léegi nag kooku moom ki ko jox mooy Abdou Karim Maghili maa ngi lay tuddal ñoo xam ni képp kuy déglu diine da nga leen di xam Abdou Karim Maghili mii Cheikh Abdourahman Ashuyuti moo ko jox Jalaalayni téere bi di tafsirul Quran Shuyuti mii moo def genn wàll gi li ci des Mahalli moo ko def kooku ci tarixa bi la bokk kooku imam Chazili moo ko jox imam Shaali bi moo ko jox kooku Hadi Aboubacar moo ko jox kooku Ibnu Marzouk moo ko jox kooku Imran moo ko jox kooku imam Hazali moo ko jox Hazali mi ngay dégg ci tarixa bi la bokk kooku imam Chazili moo ko jox kooku Abdou Salam Ibnu Mashish moo ko jox kooku Ibnu Umar moo ko jox kooku nag Cheikh Abdou Qadir Jeylani moo ko jox Cheikh Abdou Qadir Jeylani sultaani lawliya li tax nga xam ni taalibe la ci tarixa bi sëriñam mi ngi tudd Abul Wafa waaye bi mu koy jox da koy jox charte dani ko Cheikh Jeyli doom yaa ngi ñëw di am ci tarixa bi loo xam ni man du ma ko am keneen du ko am sa jagle la ni ko ñun góor ñi kenn ku ci nekk sa mbir dina yem ci bi nga génnee àddina yow nag sa mbir mooy dem ba àddinay tukki ñëpp lay bëgg abul wafa qaala lil kaylaani anta alladi laka tasarrufu tuula dahri fi lalami dicru rijali yanaamu baadu yaxdatihi wa anta dicruka ya jeylaani lam yanumi abul wafa mii sëriñam nag moom Mouhamad Sanbakki mooy sëriñam kooku imam Chibli mooy sëriñam kooku mu ngi tudd Aboubacar imam Junaydu Salik kii moo jàngal nit ñi moo tax ngay dégg ñu naan Sénégal tarixa Junaydi la ñu nekk moom la ñuy wax Junaydu Salik moo jàngal nit ñu suluk mooy soobu kooku mooy Junaydi moo taxaw di xutba taxaw Bagdad di xutba ba yàgg daal ni maa ngi leen di bégal ci koo xamante ni dina ñëw ci jamono ñi ngi koy tuddee Cheikh Abdou Qadir Jeylani su ñëwee dina wax ni hadami hada ala ruqbati kulli walillahi taala sama ndëggal tànk teg naa ko ci loosu bépp waliyu man nag nangul naa ko man Junaydi imam Junaydi mu mel ni bu la naree jaaxal demal ci diine ba Seydina Omar di xutba te yabal général boobu ñuy wax Sariya te naan ko maytul montagne yi yaa Sariya al jabal nit ñi jaaxle naan ni ko li bokkul ci xutba bi mais mu indi humilité mu ni leen damay kii Sariya ma nga ca booru Chine waaye dama koo séen am lu làqu ci montagne bi may bañ loola gaañ ko daan ni lépp bu subaa nag mën naa bañ a gis fii ak fii ndeysaan Cheikh Abdou Qadir Jeylani mi ngi Bagdad mu ngi Bagdad léegi nag Cheikh Abdou Qadir Jeylani moomu lu ma la wax ma ni la Abul Wafa mooy sëriñam Mouhamad Sanbakki Chibli waaye imam Junaydi sariiru diin moom moo ko jur ñu koy wax suxti kooku mahruful karxi moom moo ko jox tariqa bi moom laa bëgg a wax ki ci des Xasanul Basri moo ko jox tariqa bi Xasanul Basri Seydina Alioune moo ko jox tariqa bi karamallahu wajhahu ci biir la nekk Seydina Alioune yonent yàlla Muhammad moo ko jox tariqa bi yonent yàlla Muhammad Jibril alayhi salaam moo ko jox tariqa bi Jibril mi ngi ko jëlee ci lawqul mahfuz yàlla jox ndigal xalamul xudri mu bind ca lii bu la naree jaaxal demal rek nga wër ci magu réew mi nga dem ci Serigne Touba Xadimul Rasul def na téere bu ñu tuddee silsilatul xaadiriya mu wax la wax ji ma la wax daal di koy way foofu nag commencé ko turam da nga fay duggee dañ ma fay dugal